mbokki Sénégal yéen amateurs yi comme chaque année le 1er janvier ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng le digne fils héritier de son père mbokk yi grand combat bu doy waar Alioune Seye numéro 2 doomu Géejawaay Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëgg moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika ndaanaan bi xale bi nga xam ne bu jugee yëmbal jóg Malika jóg Kër Massar jóg ñu jël lambu jooju nag daal di koy tuddee Bour Gueweul Sène le grand griot waaye mbokk yi ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor Gatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbaye Diop Safara Ibo bu Kër Mbaye Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger 55 dina fa jàkkaarloo ak Diobu benn brak Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3 waaye mbokk yi Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw sponsor leader Makan ne 1xBet chocolat Delia les Alip Flash dibiteri Uba visible auto 24 entrée supporter Makan ni 4000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 20 000 francs mbokk yi lamb ji nag en live le pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux waa diaspora 8,99 mbokk yi rendez-vous bi benn rendez-vous la mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale ñu andi ci ak Gaston Production. mi ngi noonu Petit Allemand moo nekk ne Mapol numéro 2 Petit Allemand moo nekk ne le Mapol waaw mi ngi noonu 7e combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi diggante ki nga xam ne moom mooy Mapol numéro 2 Gorondo Mapol la ndeysaan ak Petit Allemand loolu moo nekk li nga xam ne mooy 7e combat de la soirée Habib baa ngi wax ak ñoom Mapol ma nga toj nen ba waa tànn na ne bi tojut sànni waa ndoxam mu soog a toj ndeysaan Mouhamed Cissé sa mbër bi dafa mën a bëree Bébé Tracé daan na fi jël bu rëy xale la jàppale leen ko Baye Lat Diop maa ngi lay ziar di la bëggee borom caare sam-sam maa lay bëggee bu baax a baax Baye Lat Diop sama waa ji mi ngi noonu ari baa ngi noonu wax ak ay régal di leen wax règlement yi li mu nangu ak li mu bañ abi bi sifle na génn seen diggante ndeysaan diggante Mapol numéro 2 la ak Petit Allemand loolu moo nekk li nga xam ne mooy 7e combat de la soirée ñoom ñii suma jumu seen combat amoon na parrain waaye parrain bi gisaguma ko ah amee amoon na parrain rek Petit Allemand moo ñu wan ginnaaw waaye ki nga xam ne moom mooy Mapol numéro 2 moom lañ jàkkaar lool Soldar après ci kanam lay ñëw moom bébé Alioune Seye Junior la waaw waaw ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi Mapol numéro 2 ak Petit Allemand sax na yàgg na Mapol ah Mapol numéro 1 sax na yàgg na daw nak sama xaalis waaw waaw mi ngi toj live mi ngi France daw nak sama xaalis Mapol numéro 1 défaillant la dinaa yàq deram avance la jël dem entraîné ji rek toog France waaw Mapol moo def loolu nga yàq deram rek Serigne Baye yàq der bi mi ngi noonu ndeysaan Mapol numéro 2 ak Petit Allemand ñoo ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew wi loolu nekk 7e combat de la soirée Mapol la lay jéem a tenté Mapol numéro 2 ak Petit Allemand loolu moo nekk 7e combat de la soirée attention Petit Allemand li ngay maye ba wóorul Petit Allemand li ngay maye baaxul Petit Allemand li ngay maye baaxul attention Mapol waaw waaw waaye Petit Allemand bi daan la de non sew diis la maanaam li ngay maye baaxul waaye génn na si sew diis la attention waaye fi nga Mapol di àgg
bu ko fee àggal léegi làmb ji jeex Mapol numéro 2 ak Petit Allemand attention tegal 16 wala lan mooy xew waaw Petit Allemand mi ndaanaan la Petit Allemand ndaanaan la guerrier la li muy maye nag wóorul fi nga Mapol di àgg bu forcé mën na ko fa daan jël bu ko bett ba léegi ndeysaan combat Boy Gueye bi ñëwagul mooy bëre grand combat bi waaw ñoom ñooy bëre grand combat bi attention arbitre bi àtte na leen waa léegi digg géew bi kaw met seen combat bi ñëwagul Boy Gueye mooy bëre grand combat bi Pape Dieng maa ngi lay ziar di la bëggee nee na nuyul ma Seyna nekk Pape Goldo mu ngi lay bëggee Seyna rek ndeysaan Seyna ngay wax wala Pape Goldo moo lay bëggee yaa tudd sama tur mën na la kan la xam nga Seyna dama jàppoon Seyna laa léegi waaye Seyna laa xoolaat Pape Goldo la doom day Bib Diop 95 mi ngi noonu li ko sonn ci làmb mais am na combat de Bib Diop face à Mbengue Moro nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm incha allah rabbi mi ngi noonu ndeysaan Pape Goldo Seyna nee na am nga làmb dafa leer attention waaw Mapol daan na ko daw non waaw merci waay non moom mooy génn bàcc si naa sama yaay doon jooy billahi wallahi wa taala bàcc Alxuraanu Karim non billahi wallahi mais yaay sero naa sa xol yaay non yaay billahi wallahi wa taala waaw billahi wallahi wa taala sakane moo wane fulla billahi wallahi wa taala xol may topp rek billahi wallahi wa taala sakane dinaa gën a wane fulla billahi wallahi wa taala nga ne ki moo des booy ay ñoom fii mu tuddati ñoo fi nekk ay ñoom dañ bëre door ay bëre ñoom Bour Siteu ñii di doog fii nii ñoom Bour Siteu ñii di doog fii bakki Serigne Babacar ñeme naa lekk avance am war na Alxuraanu Karim bu ñu may sax ñun ñëpp ma daan leen billahi wallahi dañ ma may ak Laurent Ndiago men billahi na ñëw ma daan leen bakki yàlla billahi ginnaaw bu ma jëlee si yeneen bi sant sama ñaari waajur maa ngi gërëm aw caagiri waaw moom moo ma jox reer chaque jour moo ma jox añ ak reer lépp si këram laa defee maa ngi sant sama kostu laay balle billaay sonn na si combat bi xoolal billaay démb la ñëw sama gaale ba tey sama kostu en tant que sama kostu maa ngi gërëm bébé Balla tamit maa ngi gërëm bu baax maa ngi gërëm ay Fatou Tabo yooyu maa ngi gërëm Fall Mbaye ak sama boy ñoom Ahmed ñoom Cheikh Bakki Alxuraan ñoom Alsane ñoom ñëpp ñoo sonn si man billaay ay Serif Ba billaay ñoo sonn si man Bakki Alxuraan billaay boy billaay dama leen a teree nelaw Bakki Alxuraanu Karim maa tax kenn nelawul wóor na Alxuraan non billaay ndam jar na ko merci waay